jiital imam Souleymane Cissé di ko ndokkeel ci alxuraan ju neex ji nga xam ne moom la doon jàng léegi commencé ñu fi nga xam ne foofu la ñu tegoon suñ baaraam aussi dafa commencé ndokkeel it imam Assane Kane moom it ci naafila yi nga xam ne mu ngi koy jàllale mu nekk naafila yoo xam ne yu am solo la yooyu yëpp yal na nekk di yiw yàlla boole nu ko defal nuyu mboolem fu fi waay manti nekk di ñu déglu wala nga ñuy seetaan ci xarale yi ñu tiim yaa xam nga ne ci biti réew wala biir réew mi nga jege wala nga sori ñu ngi lay nuyu di la sargal di la jox sa wàccuwaay di la ndokkeel ci lii nga xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp ko bokk kenn taniw ci kenn ñoo bokk yiw wi tabaarkàlla mu mel nii ba léegi ñu ngi ci suuratul xalam ñu war a commencé rek tey ci ñeen fukkeelu aaya ak juróom benn suñu borom bu màgg bi doon nettali ëllëg yowmal qiyaam ni nga xam ne noonu lay def ñi nga xam ne ñoo weddi alquran ak sunna dem na ba ci biir sax muy wax ne bu fekkee ñoom ñooñu dañoo am ay bokkaalekat yoo xam ne ñoo leen di dimbale min doonillah te ñu am ca yaakaar nañ indi seen bokkaale yooyu bu fekkee li ñuy woote dëgg lañ ci ñoom waaye gaay yi daal nekkuñ ci lul ay caaxaan rek moo tax mu ne kon nag nañ fàttali yow ma bés bi nga xam ne yuk safu def na uññi def na muri an saaqin wali si yeel ba gis na génne nit ki ci bàmmeelam dara du ko wër muy dox ak peerab tànkam ba wayu daaw na te deefi wooleen keroog ila sujjoodi ñu jëm ci sujjootal yàlla waaye fala yastatiwuna duñ ko mën ndax daawunu ko def dee ba foofa ëllëg koo ci woon na ko sujjootali kenn du ko mën ndax daawuñ ko def parce que ña ko daan def sax foofu duñ ko fa def ndax du palaasu jaamu yàlla foofu palaasu nangu yiw la jël résultat la waaw Seydina Ali ibnu Abi Talib karramallahu wajhahu nee na woon al yawma amalun bila jasa'in wa gadan jasa'an bila amalin mu ne tey jii fii ci àddina moom liggéey la rek boo xam ne amut ak pay ga dañuy xaar ba ëllëg yowmal qiyaam mu ne waaye nag ëllëg keroog moom fayeeku rek la waaye liggéey amu fa moo tax bu keroogee même buñ leen woowoon jëm ci ñu sujjootal borom bi it ñoom duñ ko mën xaasi atan mbir mu ñuy way buqi ñu xulli nag absaaruhum seen bët yi waaw ne xajj seen bët yi buqi ko ba mu sës nag mooy nit ku gis lu ko jaaxal mu tiit nag moo tax mu ne xaasi atan mbir mu ñuy way xulli absaaruhum seen bët ya taraquhum te dana mu yéeg leen it zillatun toroxte waxat kaanu te nekkoon nañu ñoom yu daaw na buñ leen woowee ila sujjoodi jëm ci julli jëm ci jaamu yàlla wahum ñoom zalimuna ñu di way firtirlu ñu di way bañ jaamu nga waaw
motax yalla ne ko nak kon nek fasdar ni bayima rek yow yonente bi alaykum salaam wa man yukazzibu ak dana weddi bayima ak weddi kadi bayima ak ñom rek motax mu ne fasdar ni bayima wa man yukazzibu ak dana weddi bi hadha al hadith ci alquran ji bayima ki nga xamni mi ngi weddi alquran ji te alquran ji mi ngi bayiko ci man day sanastadrijuhum dina len muñal dina len jey sanastadrijuhum dina len jey balen rek ñu nekk ci seen liberté nekk ci lu len neex motax affaire bi naqadee réglé parce que yalla ko wax motax yéféer yi fi ci kaw adina pour nga defal len bagage jafé ndax yalla mo len cartonal fi ci adina mo ne dina len jey ñu nekk ci lu len neex di def lu len neex ma len yi xara rek lolo tax buñu songé julit ñi leg leg bo amutam xel wala jangulo njang mu xawa sori wala yagulo tok ak mag ñu bax ñu di lay yé ci yalla ak mbiram da ngay yaakar ne yow li nga nekk est ce deug la ndax noni yalla yi leen yalla doolele ci kaw suuf ñu leen yalla doolele ci kaw suuf gis nga ko Amerika ngi ni rek gis nga doole ji ko yalla may doole ji mu am ci kaw suuf doole ji mu am ci kaw suuf fimne ni ñi ngi ne commencé di jappante ak Iran ndax xam nga danaka rek Israël jarul nga nan sax moy yor Amérique waye dag nan moy adina bi rek Israël ci bopam dëkk bu ndaw la waye danaka moy adina bi parce que fu nek samp nañ fa sen tank waaw sen dëkk ba nak lu ndaw la waye état yi nek ci adina bi yépp parce que ñoko occuper wala yi ci gëna am doole bok ñoko occuper ñoy fal ñoy folli ñom juif ñoy fal ñoy folli ñi ngi fépp banque mondiale yeeg matériel yi manam kom mi gëna am doole ci kaw suuf yalla du leen ko denk gi sen lox ñi nek nak min amalati shaytan rek di liggéeyal shaytan rek yalla du leen jay de gis nga ko duggu nañ ci réew yu bari bari yo xamne tay danaka njit ya fa nek ñom wa Amérique ñoo leen di éduquer defal ni bayil li kenn ñëwu leen ci kaw suuf looloo tax yëf yi metti ci Iran tax mu metti ci ñoom ndax mu ngi attaquante ak Israël waye Amérique tamit a ngi koy attaquer jambar la lool ndax bo gisee mu ngi yàq lu bari yo xamantene wa Amérique moko mom waaw mi ngi yàq lu bari timit ci Israël waye metti na ci mom momit nak mom Iran metti na ci mom momit waaw kon yalla na yalla indi jàmm waaw loolu dal mo am solo kilifa yi nga xamne dal ñom ngank adina bi alaykum assalam wa rahmatullah kilifa yi dal nañu waxtaan kilifa yi waxtaan dugal ci sen loxo négocier affaire bi am dal ndax ay du yem ci bop borom di ay du yem ci bop borom ndax fim nek ni mi ngi commencé metti ci Amérique Israël mom metti na ci mom ba paré waye mi ngi metti timit ci ñi nga xamantene ñoy julit ñi te ñoy Iran donte jambar lañu nak wa Iran ak xex ak ñaari rew dafa doy war te xam nga biñu sen guerre bé passé biñu taxawé américains yi dañoo préparer Israël bo gisé Israël li ñuy door légui ci ay missile ay bombe li ñuy attaquer li ñuy sanni amuñu ko won avant waye daw bi démé ba metti ci Israël américains yi négocier ñu bayyi affaire bi mu sedd
ci lañ préparé nag Israël ci suuf nag parce que xam nañ ne ñoom dañuy yëkkatiwaat ndax toujours ñoom ñu attaqué préparé nag mais Israël li muy dóor nga xam ne lii du lum dencoon luñ ko préparé la waaye nag Iran jàmbaar la li tax ma ne la ay di yëm ci boppu borom mooy Iran dafa commencé yàq yi pétrole yii mu occupé leen yii mu baare yoon yi doon jaar mënatuñoo jàll léegi addina bi yëpp ñu ngi commencé di yëg problème boobu gasoil yaa ngi commencé di cher essence bi day cher ndax pétrole bi dafa commencé cher te Europe fi mu ne nii mi ngi koy commencé yëg mi ngi koy commencé dund day commencé dund te Europe mënu see jot di ko dund te Afrique du si jot ñëpp ciy jot yëpp commencé metti kon yàlla na yàlla indi jàmm te dàq ay yàlla moo leen defalee noonu moom moo leen di jey ci kaw àddina ba ñu am doole joo xam ne maara day taali ndax yàlla moo ne sa nastadrijuhum dinaa leen jey muñal leen rek min aysu foo xam ne nag ba ñu yegg foo xam ne nag laa ya'lamuuna duñ ko xam mu door a ñëw ak mbugalam nag waaw ba ñu yegg foo xam ne nag laa ya'lamuuna duñ ko xam boo demee ci internet bi boo demee Google boo tàppee la Israël ba'da 2024 dañ lay génneel ay borom xam-xam yu bari yu ci wax di ci sukkandiku nag ay aayaaki ay xadiis yu dëgër di ko taawi la ko faram-fàcc borom xam-xam yu bari boo tàppee rek la Israël ba'da 2024 di nga gis ñu wax ci ne Israël ginnaaw 2024 dafa war a dem ba dootu amati war a raaf dootul amati day raaf waaye nag ba'da 2024 boobu nag waxuñ ban at la xam nga gannaaw 2024 yaatu na moom yaatu na waaw waaye boo tàppee lii ma la wax rek di nga ko gis tabaarkàlla moo tax mu ne fasar ni bàyyi ma rek wa man yukazzibu ak ñi nga xam ne dañuy weddi bi haasal hadiis ci alquran bi sa nastadrijuhum dinaa leen muñal min aysu foo xam ne laa ya'lamuuna ba foo xam ne laa ya'lamuuna duñ ko xam wa umli ma muñal leen rek seet dinaa leen jey wa umli ma muñal leen lahum ñeel leen waaye de bis bu ma ñëwee nag ñu xam ne inna kaydi naka sama dogal matiinun lu dëgër la waaw yàlla du pexe dafay dogal am wala yow yonent bi tasaluhum danga leen a laaj ajaran ak pay wala ci topp gi ñu lay gi nga leen woo pour ñu topp siratal mustaqim danga leen cee laaj ak fay adee wallaay yonent bi laaju leen ci dara ñoo bon seen bonu bopp rek waaw moo tax mu ne am tasaluhum wala danga leen a laaj ajaran ak pay fahum de ñoom day musqaluuna ñu di way diisal topp ga min maqramin ca pay ga ba tax ñoom topp googu te mujjee diis ci ñoom lool ndax fay giñ la nar a fay ndax loolu dafa am déedéet seen mënu bopp la rek am indahum am wala indahum dafa nekk ci ñoom alxaybu xam-xam yu fàddu ya fahum de ñoom yaktumuna ñu koy bind wala ñoom dañoo xam-xam bu fàddu la yàlla denc ndax dañ koo xam ba di ko bind di ko wax nit ñi di ko jàllalante ci seen biir ba loola tax ñu bañ a jaamu yàlla sukkandiku ja tax ñu bañ a jaamu yàlla déewalaay dañoo dëgër bopp rek kon nag comme seen coobare bopp la nag mu ne fasbir yow yonent bi fasbir muñal li hukmi rabbika ci àtte sa borom muñal rek te xaar yàlla dina ñëw ak dogalam waaye nag wala takun bul nekk ka saaxibil xuuti comme borom jën wa waaw bul énervé wu nag li daloon Yunus Ninwa la nekkoon dëkk bi noonu la dëkk bu ñuy wax Ninwa di waare bi ko waa dëkk bi gëmu dafa énervé wu gedd dëkk bi dem te kenn santu ko mu gàddaay kenn santu ko te ab yónnante sañul loolu sañu la def lu ko yàlla santut yow nit nag sañ nga ko yow
yow mi nga xam ne doo yónnee doo dara simple ni dong boo nekkee ci dëkk bi ba xat yow am nga droit génn dem feneen dëkki foofante wala nga nekk fa ba li la doon sonal fii jeex nga dellu si moo xam da nga fee nekk nga mujjee ñàkk moo la sonal wala dafa am loo fiy sàkku mënoo koo am wala jàmm nga fi munta am wala da ngaa munta rawala sa diine fii nga génn dem feneen loolu ku ne sañ nga ko ba mu des ab yonent moom sañut loolu moom bala muy génn di gàddaay di dem faw mu am ndigalu borom bi mu door a dem bu amul ndigalu borom bi bu génnee rek tooñ na boppam tooñ bu mat sëkk sa lu ne mën na ko caadal moo tax yàlla ne di jox def yonent bi di ko bàyyi loo xel waaw di ko attention loo mu def attention bañ a gedd dem li daloon Yunus ba mu ko defee rek ci la yàlla ne ko da ngay gàddaay te waxuma la nga gàddaay daal di wan yàlla wan ko ne gaal gi mu war di dem gaal gi ci ndigalu borom bi lay dawee gaal gi ci ndigalu borom bi lay demee yàlla xamal gaal gi ne ko sama jaam ñooñu yéeg ci sa kaw am na ci kog wi wut sama ndigal rek gaal gi rëng-rëng gaa yi ne gaañu lu xew borom gaal gi na am na ko mooy jëkkëram de jigéen ju mooy jëkkëram ju fi toog wala njaam buy ndaw sangam bu fi toog wala ko mooy boromam ku fi toog ñett ñi daal boo amee ci sama gaal gi rek gaal gi dana yëngu waaw gaa yi ne mais loolu kan la war a doon kan la war a ñëw nañ xool kan la biñ ko xoolee rek mu dal ci Yunus ndeysaan gaa yi ne warta nekk kii di woote ab yónent kii mu nanga mu ne bëri na man maa tooñ sama borom de man mii la ndax man maa gedd dëkk ba ma nekkoon maa fa gàddaayee di dem te awma ndigalu borom bi ndeysaan na bëre rek na ca mbox ci biir géej gi yàlla ne waaw kay beneen affaire a ngi noonu encore kan moo ko xaruloo nga indiwaat ba posé sa bopp beneen problème encore yow santul la nga gàddaay gaal gi yëngu nga far ne bëri na nga dee benn yoon moo la gënal dund gi moom dee ko gën yàlla ne jën wi tëjal ma ko kaso du rees nag bu mu rees ci sa biir bi nag ndax du wërsëgu war a rees ci yow kaso la rek jën wa ngaang rek seex ko loolu la alquran di wax ne yow yonent bi bul gàddaay te santuñ la ko seet parce que nag li mu daj nag laa ne bëri na ku ko daj ci dëkk nga gedd dem nekk ci dëkk bi ñëpp bañ la yow mbaa yàlla topp mooy jaam ñi mbaa yàlla topp nga xam ne borom yëre yi wala fi wooye fi daal ak gone yu ndaw yi ñii la topp waaye notable yi kilifa yi taxaw bañ di duma ñi la topp di leen bundu xataal ñi la topp sonal leen lool nga dem ba yàgg nag Abu Taalib miñ la doon rusee muy bàyyi Aliyu ak Xadijatu ñi nga xam ne ay notable lañ woon doon la jàppale gaa yi ragal la ndax ñoom dina bàyyi xel ndax ñoom ba ñu ànd ak yow rek la ñuy mbugal waaye yow ñi mu ñëw egsi ci yow ñooñu nag far yàlla jël leen yàlla nattu bi la yónente waaye moo ko jàppale nag ñooñu far de génn àddina far ci faatu gaaw boo xam ne 3 fan lañ rawante mu ne kon xaaral ma dem kër nijaay xaaral ma dem seeti kër nijaay daal di ne ko am kër ndey am nga kër nijaay ko am kër baay am nga kër nijaay kon laa bëgg a wax ndax màkk gi mooy kër baayam sonal nañ ko ñu ko fi doon protéger génn nañu àddina xaaral mu dem seeti kër nijaay ca Taayif ndegi kër nijaay gën a bañ yonent bi ñoo gën a bañ rasulullah moom fa demee gis ngeen conséquences yi ko fa dal boole ko ay sufaa ñi di ko sànni ay xeer di ko yuuxoo lu ne ñu wax ko waaw te kër nijaay la demoon 3 nijaay yëpp bañandoor waaw Abdou Yalin Masrour ak Habib ndeysaan kooku nag
bu dellu see nag ak njàqarem loolu ak xatam googu bu ko yàlla teeluta am lu mu ko wax am lu ne ci xelam ndax toujours yàlla day wax ak moom yàlla na ko nag wala takun bul nekk ka saaxibil xuuti comme borom jën wa mooy Yunus day isnaada ba mu wootee dëkkam ba gaa yi bañ ko wuyu waxuwa moom maksuumun muy aji takk ji mer mu mer ba fees dal guux am meram daal di génn dëkk ba yàlla ne ba mu génnee dëkk ba day lawlaa an tadaarakuhu bu ko jotul woon ni'matun ak xéewal min rabbihi ku bàyyi ko ci boromam bu ko jotul ak xéewal min rabbihi ju bàyyi ko ci boromam kon day la nubisa danañ ko sànneef bil xaraay ca tàkk ga ndax kat ba ko jën wa wonnee ba mu nekk ci biiru jën wa aleykum salaam tàngooru biir di jàpp ko mu xëm ci biiru jën wi nag yàlla na jën wi nag gëq ko gannaaw ba mu waxee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin ci biir jën wa la waxee loolu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin rek biiru jën wi daal di commencé métti jën wa daal di baljet xalanku ci biir géej gi rulle ba yàgg rek mu daal di féey wut si tefes gi ñëw ba ci tefes gi rek mu gëq ko nag wacc ko ba mu ko waccoo mu daal di génn nag daal di xëm ndeysaan du si géej gi nag daal di koy puus ba mu aju ca kaw yaram yi xonq cay rocce ko ndax tàngooru biiru jën bi weñ yi commencé ñëw nar koy biiw te ay weñ bu ñu dalee ci yàpp xonq dañ fay jur sax te kon day saxe mu yàqu moo tax bi weñ yi naree ñëw rek yàlla daal di yebal benn garabu naaja garab gi daal di ñëw sax ci wetam rek daal di koy muur xob ya xam nga xob yi daa xaw a ñagas daal di koy muuri xobam léegi nag weñ ñi mënuñoo àgg ci moom mbeexam géej gi nag di ko upp ngelawal géej gi di ko upp nag sedd bi noonu yaram bi yëpp daal di dellu si waat moo tax aw yàpp bu ko naaj tiimee rek léegi mu yàqu waaye boo ko dugalee ci congélateur wala frigo yi mën na fa yàgg lool te du yàqu ndax gis nga yàlla dawal gi mu dawal weñ yeeg naaj bi moo tax mu saxal garab bu yomb ci kawam rek benn naaj tiimatu ko nag tabaarkàlla yàlla nag ne bu dul woon ak xéewalug yàlla goo xam ne jot na ko kon foofu lañ koy ba rek mu yàqu fa waaw foofu lañ koy ba rek mu yàqu moo tax mu ne lawla anta daarakuhu bu ko jotul woon ni'matun xéewal min rabbihi gi aji bàyyi ko ci boromam la nubisa kon danañ ko sànni bil xaraay ca tàkk ga wowote moom mazmumun muy kuñ ŋàññ waaye rek ci mbaaxug yàlla fajtabaa u tànn ko rabbuhu boromam yàlla daal di koy tànn fa jaalu mu def ko min as-saalihina mu bokk ci way baax yi ñi nga xam ne dañuy defare mu ne wa in yakaadu jege na allazina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi la yuslixuunaka ba songala bi absaarihim ci seeni bët waaw xaw nañ laa song bi absaarihim ci seeni bët lama sami'u ba ñu déggee ak dikra alquran waaw ñi nga xam ne nag ay yéeféer lañ doo weddi yàlla nee na yonent bi seetlu leen rek buñ la déggee ngay jàng alquran dañ lay fixé seen bët yi buqi la ko nekk ñii di la xeelu ba buñ la mënoon song sax ñu song la ndax feesal gi ñuy feesal seen bët yi ci sa kaw sotti gi ñuy sotti seen bët yi ci sa kaw ñëpp na la jàkk ngir jéppi la bu yàggee ñu ne dof la rek kii dof la rek xam nga dof waxu ñàkk pexe la kii ab dof la rek dof la ñàkk pexe moo tax mu ne wayin yakaadu jege na
allazina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi la yusliquuna ko ba ñu songal la bi absaarihim ak seen bët yi lama samiw ba ñu déggee ak dikra waare ga wa yaquluuna te waxeef ne innahu naka moom day la majnunun ab dof la yàlla ne wa maa huwa déet moom alquran illa dikrun lu dul muy ak waar lil alamina ñeel mbindeef yi am na ñu firi nag wa maa huwa déet yonente bi illa dikrun lu dul muy ab yonente lil alamina ñeel mbindeef yi waaw kay yow ma bés ba nga xam ne yuk safu def na uññi def na muri an saaqin ca yel ba wa wote wala boog wa yud'awna te def na wooleen ila sujjoodi jëm ci sujjood fala yastati'una te duñ ko mën dee keroog xaasiatan mbir mu ñu way bukki nag kulli absaarahum seen bët ya daraquhum te def na yéeg leen zillatun toroxte waxat kaanu nekkoon nañu yud'awna di woo ñu leen daan woo ila sujjoodi jëm ci jaamu yàlla waxum te ñoom day fii ci àddina saalim mun a ñi way fetteeru de nanguñoo jaamu yàlla yàlla na kon nag fasar nii bàyyi ma rek yow yonente bi wa man yukasibu ak ña nga xam ne dañoo weddi maanaam bàyyi maag way weddi ya bi haazal hadisi ci suñu alquran ji ñooñe day sanastadrijuhum dinaa leen jëy min ay suufoo xam ne laa ya'lamuna duñ ko xam de wahum lii tamit muñal lahum ñeleen na kay di naka sama kàttan day mati manka sama dogal matinun aji dëgër la am wala tasaluhum danga leen a laaj ajaran ak pay fa hum te ñoom day musxaluuna ñu di way diisal jaamu yàlla ga min maxaramin ngir pay ga am wala indahum dafa nekk ci ñoom alxaybu xam-xam yu fàddu ya fa hum ñoom day yaktubuuna mbir muñ koy bind rek kon daal fasbir muñal li xukmi rabbika ci àtte sa boroom wala takun te bul nekk ka saa'ibil xuuti niki boroom jën wa is naadaa ba mu woowee nitam ña ñu lank wax wate moom maksumun muy aji tàkk ji merde mu ne nekk lawla an tadaaraku bu ko jotul woon ni'matun xéewal min rabbihi gi aji bàyyi ko ci borom bi kon day la nubisa xalsees nañ ko sànni bil xaraa ca tàkk ga wax wate moom masmuun muy kon ŋañña fattaba'u tànn ko nag rabbuhu boromam fa ja'alahu mu def ko mina saalihiin mu bokk ci way baaxal yi de ñi baax tey baaxalaate wa in yakkaadu jege na allazina gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu la yusliquunaka ba ñu songal la bi absaarim ak seen bët yi la ma samihu ba ñu déggee azikra waare ga wa yaquluun te waxeef ne innahu nag moom yonent bi day la majnun ab dof la yàlla ne déedéet wa maa huwa déet moom illa dikrun lu dul muy waaraatekat lil aalamiina ñel mbindeef yi te mooy ab yonente suratul xaqaango am na juróom fukki aaya ak ñaar ci ñenn ñi ñeneen ñi wax juróom fukki aaya ak benn Abi Hurayrata nee na yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na saar bi ku ko saxoo yàlla dana la musal ci mbugalam masiwu dajjal yàlla dana la ci musal ci mbugalam dajjal mu ne ku ko faral di jàng ëllëg yowmal qiyaam da ngay ànd ak leer goo xam ne li dalee ci sa kaw bopp bi ba suuf tànk yi lépp leer lay doon di la niital fa nga jëm saar la nag boo mi ngi ñëw di wax ci mbirum yowmal qiyaam moo tax sax ñu tuddee ko ci boppam yowmal qiyaam moom saar bi ndax alxaqatu dafa bokk ci turi bés penc yi
loolu lay wax nag ne bés penc mal xaqatu luy yowmal qiyaam lan mooy bés penc wa ma adraka soo xamut fekkee xamalee fu la mal xaqatu lan mooy bés penc bés la boo xam ne bés bu yéeféer yi weddi la gëmunu ko waaw dañ ko weddi gëmunu ko bés la boobu kasabat weddi na samuudu niti samud ña waadun ak niti aad ña bil xaari ati ca aji jommale ja njuuma googu di jommale te mooy yowmal qiyaam nga xam ne bés la bu jommale bés la bu tiddu weddi nañ bés boobu fa ama waaye nag xoolal niti samud ña bañ ko weddee ni leen def fa ama samuda waaye niti samud ña ñoom day bañ weddee yowmal qiyaam ba weddi seen ab yonente fa uliku alag nañu leen bi taaqiyatin ca seen jéggi dayo ga maanaam seen mbewte ga bi taaqiyatin ca seen mbewte ga sabab soosu la leen alagee waa ma aadun daal niti aad ña nag ñoom fa uliku alag nañu leen ñoom itam bañ weddee yowmal qiyaam ak seenub yonente alagee nañu leen birri in ci ngelaw sarsarin ngelaw lay aji tar ji coow ngelaw loo xam ne boo déggee ngelaw li boo ko déggee ak seen ko muy ñëw dafa am ay coow yu nekk ci biir ngelaw la di yuuxoo ko coow te doo xam lu fay yëngu numu munoo xam façon coow gi gan coow la muy riir di ñëw nag ci lu lool waaw sarsarin ngay aji tar ji coow aatiyatin te aji jéggi dayo saqaraha mbir moom tàggat na ko nekk ngelaw la alayhim ca seen kaw sab'al layaalin juróom-ñaari guddi ñu dëkkee ko ak moom allahu akbar wa samaniyata ayaamin ak juróom-ñetti bëccëg juróom-ñetti fan waaw xusuman mooy luñ dagg nag fatara nga daal di gis maanaam bañ demee ba jeexal ngelaw la bañ demee ba juróom-ñetti fan yi mat ak juróom-ñaari guddi yi ngelaw la daal di jeex nag ñu dagg ko nag arrêté ko mu jeex ngelaw la dem fatara nga gis nag alxawma nit ña fiihaa ca dëkk ba saraan ñu di woy daanu ba boof ñoom ñëpp ñu nërmeeñu waaw ñëpp ñu di woy nërmeeñu nag ba ngelaw la demee ñëpp a daanu men taati garab yu gor rek daaneel leen te bañ leen di gor daaneel leen taati garab ya amuñu bànqaas amuñu dara noonu la nit ñi tëddee comme bant yuñ tëral allahu akbar fatara nga gis alqawma ni def fiihaa ca foofee saraan ñu di way nërmeeñu ñu di way daanu ka annahum ba mel ni ñoom ahjaasu naqlin ay datti tàndarama xaawiyati ni di way wéet datti tàndarama yu wéet amul dara allahu akbar soo xoolee soo fa demee di xool fa hal tara ndax da nga gis lahum ñee leen min baaqiyatin aji des kenn desu fa dëkk ba yëpp la yàlla alal kenn desul moo tax ay du yem ci bopp borom di boo nekkee nit mu nekk ci safaan ba te safaan boobu mën na andi musiba da nga koy artu teel ko ciy génnee da nga ko ciy artu teel koo génnee ca loola ak domaine boo ko mënee nag bu dee négocier mooy tax mu bàyyi nga négocier mu bàyyi bu dee gëdd napp mooy tax mu bàyyi nga gëdd ko napp ko mu bàyyi waaye aw xay kenn du ci nekk nga naan ko bàyyi ko rek ci boppam la yem ayu boppam la déedéet ngi dégg wolof na lu waay di rendi ci loxoom lay naaj waaw bu tisee nag takkal ñu ci des tisee takkal ñu ci des si
kon ay du yem ci boppam boromam loolu la wolof wax te muy baat bu dëggu waaw baat bu dëggu waaw ay du yem ci boppam borom de màgget si bi nga xamee ne picc ramatu mi ngi xeex ak sindax ci biir néeg bi wala boog janax ak sindax ñooy xeex ci biir néeg bi ñuy xeex ci biir néeg bi nag picc ramatu daal di ñëw araftu leen atte leen ñu të mu atte ba sonn ñu të mënul leen dara mu ñëw fekk màgget saa ngi tëdd ci kaw lal bi mu daal di koy yee màgget si yeewu mu ne ko sindax ak janax a ngi nii di xeex de too leen atteem mu ne ko waaw mu man xeexu sindax ak janax lu ci sama yoon nekku ci mu ne ko ay du yem ci boppam borom de mag ñi kat ne nañ ay du yem ci boppam borom mu ne ko mane picc sindax ak janax bu ñuy xeex loolu sama yoon nekku ci mu ne ko baax na daal di naaw moom dem ca kaw garab ga tak foofa gaa yi continuer di xeex rek di xeex màgget si nag ñi ngi ko taalaloon ab taal ci biir néeg bi ndax néeg bi tàng ñuy xeex di xeex ba dal ci kaw matt bi biñ dalee ci matt gi daal di werangu daal di toxu génn taal bi ndekete fi matt gi dal dafa dorob banku tiib mu jàpp dorob bi lal bi daal di lakk màgget sang ci biir néeg bi mënut a génn néeg bi yëpp ubale daal di tàkk si ndox daw jaar fële janax daw jaar fële ñu dem seen yoon picc ramatu na waxoon naa ay diyam ci waxu borom de màgget si mënut a génn néeg ba tàkk ca kawam ba jeex fekk sax li jiitu loolu bi nga xamee ne ñëw na ci màgget si wax ko màgget si bañ mu dem tak ci kaw garab ba xeex ba gën a jolli dafa dem wax ko fas wi ci ginnaaw dafa dem na fas wi gaa yaa ngay xeex ci biir néeg ba de te ay du yem ci bopp borom maire ba rek nee na du ci wax te nga ñëw wax ci fas na ko sama yoon nekku ci ñay xeex ci biiram néeg man ma nekk fii di lekk sama ngooñ du ci sama yoon baax na daal di dem ca xarma fañ koy yeew wax ko xar mi na ko jógal fii man lu ci sama yoon ñay xeex ci biir néeg ba lu ci sama yoon nekku ci ba yow ma lekk sama ngooñ te mu door a tag ci kaw garab ga bañ filee nag li nga xam ne mooy matt gi mu jàpp dorog bi lal bi néeg bi tàkk màggat si dee ci biir gaañe dañoo demoon tool ñu séen rek safara wa di jëf-jëfi ci dëkk ba ñoom ñëpp ñu déparé ca tool yi daw ñëw ba ñëwee laay néeg maam diw la bi ñu yëgsee bay fayaka pare fekk màggat si dee na bu yàgg ñu daal di koy génne nag booba téléphone amul nga xam ne da ngay jël téléphone yi woote amul ñu woo benn xale bu góor bu sawar rek bari fitna lool ñu ne ko waral fas wi rek nga tourné ci dëkk yi tàgge ji ko mu daal di war fas wi départ rëppatal fas wi rek mayu ko jàpp dugg dëkk sàngam simila ak saa mu wër dëkk yi wër foofu yëpp tàgge ko dellu si bi mu yëgsee nag ñu yeew fas wi ndekete fas wi dog na coono bi jàpp na ko fas wi dog na tooy ji jàpp na ko fas wi taxaw di yalkat ba yàgg rek mu daanu ñu naan laay lim ko dawal a bëri fas wi dafa dogam dafa nangam ba ñuy mat ak 2 minutes 3 minutes fasoo dee mbooloo mi ne kër këpp ñëw ñu jël maam diw dem robi ko demee denc ko ba pare dellu si nag borom kër gi waxtaan ak njaboot gi daan naa te ñu def sarax si benn yoon rek yemale lépp ñu ne waaw duñ kon ndawal duñ togg dara saraxe ko ñu ne jàppaleen xar mi ñu daal di jël xar mi daal di rendi togg ko jox gan ñi léegi dafa mel ni li picc ramatu waxoon ne ay du yem si boppam borom moo ñëw ndax màgget si waxoon na yoram nekku ci faf na ca dee fas yi waxoon yoram nekku ci faf na ca dee xar mi waxoon yoram nekku ci faf na ca dee kon ay du yem ci boppam borom moo tax bu musiba di ñëw ña ko doon def ak ñi leen doon seetaan ak ñi leen ca mënoon a génne te génnewul leen ca ñëpp la yàlla di ànd rek boole rek alal
waaw gisoo gaañi bu ñu fekkee nit yor dara lu ñuy tere waaw gaañi bu ñu fekkee nit yor dara lu ñuy tere fañ ko fekk mu toog buñ koy jël ñoom ñëpp la ñuy yóbbuwaale duñ ko jël moom kese ñoom ñëpp la ñuy yóbbuwaale moo tax mu ne faxal tara ndax giseef na lahum ñeleen min baaxi aji des ñooñ ñooy niti samut ña ak niti haad ña yàlla ne wajjaa ñëw na it day firawna wa man qabluhu ak ñi ko jiitu yégoo ne firawna it mujj na ñëw moom it ba mu fetteerloo moom it lànk gëmut ab yonentaam weddi bés penc yàlla da ko alag gis nga ko ca géej ga rek la ko ootal ba mu ñëw Moussa sànni aw yatam mu daal di yëg mu nekk pont Moussa yëg jàll mooy mu daal di yëg bam ne ba ci digg ba nag yàlla ne Moussa ma jëm kanam nag borom a koy fajal boppam xëjal saw yat Moussa daal di jàpp ci bopp yoon wi rek mu daal di nekk catu yat mu xëcc rek gaa yi beenu ci biir comme camion boobu def suuf rek nga di ko been noonu lañ def ci biir géej gi ñun ñëpp Moussa xëccaatu yatam tee kon wajjaa ñëw firawna wa man qablahu ak ñi ko jiitu wal mu'tafikatu ak ñan been ña ñi ñoom ñoo gën a bonu mbir moo tax gis nga leen yàlla tuddee fii ñan been ña ñi nga xam ne ñoom daal dañoo tibb suuf si rek këpp ko mooy waa luut ya mooy nitu luut ña mooy ña doon def mbirum góor jigéen moo tax góor jigéen di musiba waaw xayu góor jigéen yàlla nañu ci yàlla musal musiba la gis nga fi ko yàlla di nettalee moom daf na rek daf leen a benn daf leen a jat tibb suuf si ñoo tibb suuf si rek këppale yëf yi jeex benn yoon far ñoom loolu boo déggee effacé dëgg ñooñu lañ fi effacé nag waaw waaye man-manu iblis seytaane ki mbiram ak kàccooram tax na yàlla jeexal na ña ko doon def waaye jikko ji la fi baax jikko ji ndekete iblis ba na ko fi fexe ba jëlaat ko solaat ko ci ay nit xeli nit ñu wéy di ko def waaye ñooña doon ko def moom dëkk boobu moom yàlla daf ne ñii moom bu kenn génn nan leen fi yemale rek yemale leen fa boobu la waroon jeex nag waaye nit ñi léegi man daal jaaxal nañ boo leen ni waaraate ñoom ñoo lay àggaleel ay alxuraan yi waaw wala ku ci munta jàngit naan la pourtant dégg naa nangam sax dégg naa nangam di participer ci li ngay wax te yow li ngay tere lay def li alxuraan di tere nga di ko nettali moom ndeke ci loolu la ne te moog yow ci ànd ci waxtaan wi di ko tere de na war yal nañu yàlla dimbale yal nañu yàlla jubal yal nañu yàlla gindil boppam te nangul ñu liñ koy jaamu loo rekk ci am solo wal mu'tafikatu ak ñen beeñ ña lu taxoon ñu beeñ leen mu ne bil xaati ati ngir seen ñaawteef yañ nekk woon di ko def te mooy góorantoog jigéen moo tax yàlla def leen waaw góor gu ne yëng ne gaa yi man maay jigéen ji xoolal ma woowu ñaawteef rek nga tax alxuraan tuddee ko ñaawteef bil xaatiya góor gu ne lëng say moroomi góor toog ak yow nga ne yow yaay jigéen gi yow yaay jigéen ji seetal musiba moom góor gu ne lëng gis fi jigéen ñi amoo xelam dem ci jigéen ñi xanaa di dem ci góor ñi yàlla nañu ci yàlla musal mu ne fa xasaw ñoom dañoo moyoon rasula rabbihim yonenteb seen borom ba fa axadahum jàpp leen yàlla axzatan ak jàpp rabiyatan gay aji dolleeku cig métit jàpp gay aji dolleeku cig métit saa su ne rek muy gën di tar mu dellu si waat ci nitu yonti yàlla noox ya encore gis nga yëpp da ko daaf ci wala takun ka saahibil xooti waaw fa la ko daaf bul nekk comme borom jën wa bul nekk comme nit yi aad ya ak nit yi samud ya waaye bul nekk comme firawna nitam ña nit yi firawna ya waaye
bul nekk comme ñii nga xam ne dañ doon lootante waaye mu ne innaa naka ñun day lamma taxaa ba mu bewee almaa u ñoñ nuux ña mooy ñoñ mën na ma almaa u ndox ma déedéet du ndox maa bew tax alxuraan dafa doy waar de du ndox maa bew de ñoñ ndox ma ñoñ mën na ma ñoo ñaa bewoon mooy ñan mooy ña yàlla joxoon mën na ma mooy nit nuux ya moo tax mu ne innaa nak ñun lamma taqa ba mu bewee almaa u ñooñ ndox ma ñooñ mbënd ma xamal naa nu sëf leen fil jaariya ci gaal gay aji daw sëf leen fil jaariya di ca gaal gay aji daw ñu ne Nuux yow kat yéegal ci gaal gi yaa ngi ñu la gëm mu daal di yéeg ci gaal gi mu ngi ñu ko gëm ñëpp waaye ñi gëmut daal di lank bañ a yéeg ñoom seer tëdd ñu ne ko yow moom yéegal yaa ñi la gëm loola nekk yii dañ koo def li najalaha ngir na def ko lakum ñee leen taskiratan muy ak waar dañ koo def mu nekk ak waar xam nga yii ma nettali yëpp nga xam ne xisa yi dama koo dagg kenn ku ci nekk dama cof ci dara ci yow pour fàttalil la sa xisa yi ndax jàngoon nañ ko ci ginnaaw xisa yi jàng tax siiroon na leen yëpp waaw léegi nag bu ci ne ma cof ci dara rek pour fàttalil la ko yii nii nag yàlla di la wax daf ko def mu nekk ak waar boo xam ne nit war na cee mën a war a waaroo wax dëgg yàlla parce que buñ la nettalee léegi Yunus moomu fi mu jaar loolu doy nag waar ku dem ba ci biir ak géej aw jën wan na la nga génnaat dellu si di waaraat sa dëkk bi loolu doy nag waar ni yàlla def nit yi Samud ya doyut ak waar waa ni mu def nit yi Aad ya doyut ak waar doy nag waar waa ni mu def nit yi Firawna ya doyut ak waar Firawna ki nitam nam leen def doyul ak waar yonent yàlla Luut ni mu def nitam ña doyut ak waar ba léegi ña fa dem nee nañu na mu ko tibbee woon ba mu ko dóoree foofu far xóot am pax la def dëkk ba ndax dóor gi ma am doole waaye yooyu doyut ak waar bu ñu war a mën a waar waaw ab dëkk buñ ne la woon nekk ñii ñëpp mujjoon nañu ñi ci gëmoon juróom-ñett fukki nit lan ñu dugg ci ak gaal yàlla labal àddina bi yëpp nag yàlla labal lépp ak am ndox mu dem ba mëdd garab yi mëdd étage yi ndox ma dem ba diggante ndox mi ak asamaan ndox rek ngay gis ak asamaan lépp ndox mi féeti na ko kaw labal lépp gaal gi tëmboon ci kaw ndox mi dong moom la gaal ga moom la ndox mi wënnut ak ujun mi àndoon ak ñoom nga xam ne ndox maa ngi ko yem ci yeel yi balaa nga yegg ci oom yi allahu akbar waa jooju tamit garaaw na de yàlla yéeme toujours day wane boppam toujours rek day wane boppam ndax xam nga ndox mu dem ba wan na ay étage wan na ay garab dara desutut gaal ga nekk ca kaw yow ndox mi yëg si wut ci say oom ñu la toppal ci gaal gi rek nga topp sa gaal gi rek teg sa loxo ci gaal gi mu lay gide fu gaal gi jëm nga jëm fa yii yàlla da koo def ngir nit ñi waaru ci moo tax mu ne li najalaha ngir mu def ko lakum ñeen leen yéen ñii taskiratan muy ak waar waaw muy ak waar wata xiyaat def na wattu ko it nag def na wattu waar ga mooy def na ko topp def na topp liñ lay waar def na ci yeewoo def na ci xamee usnun nopp yi nga xam ne waa'iyatun way waaru lañu boroomi nopp yi nga xam ne seeni borom waa'iyatun way waaru lañu fa izaa nufiqa bu ñu walee fii suuri ca buftu ba nafaxatun ak wal waaxidatun gadi gen
buñ nee ba nga xamee ne nag waar nañu leen ci yii ñu lank bañ a waaru yàlla nettali leen yi fi xewoon ñu bañ léegi nag muñal leen bés a ngi jot rek ñu wal buftu bi yëf yi di coow la di lenn nag gaañ bés a ngi jot rek ñu wal buftu bi genn nag wal lañ koy wal benn ëf la ñuy ëf buftu gi rek dara dootu taxawati ci kaw suuf dara dootu taxawati ci kaw suuf ñëppay daanu dee waaw waxumilati te yeneef ndigal la waxumilati te yeneef ndigal la al ardu suuf sa wal jibaalu ak montagne yàlla joxe ndigal nag yàlla daal di joxe ndigal jox ndigal suuf si jox ndigal montagne waaw waaw fa dukkataa mbir mu ñuy way mokk nag dakkan ak mokk wahidatan ga di genn yàlla daal di joxe ordre rek suuf si yëpp daal di mokk montagne yëpp daal di mokk dukkatan wahida fa dukkataa mbir mu ñuy way mokk dukkatan ak mokk dakkatan ak mokk wahidatan ga di genn fa yow ma isin nga teg fa yow ma isin day keroog waqaati daal di tabbi nag alwaqiatu bés penc daal di dugg si nag liñ doon xaar wàccaay wi rëy na bés penc daal di dugg si nag wal nañu buftu bi ñëpp daanu dee yàlla joxe ordre suuf seeg montagne yeeg lépp daal di nekk pënd nag yow ma isin keroog waxaati daal di tabbi si nag alwaqia bés penc wan saqati te ñoreef ñu daal di lalli ñu xotti asamaawu asamaan si ñori asamaan si mu set wecc suuf amatut asamaan amatut gaay kaw amatut suuf amatut kaw amatut suuf amatut fëgg nga rek fi des ca nam soobee yàlla nag nam ko neexee nag moo tax mu ne wan saqati ñu ñori asamaawu asamaan si fa yéete moom asamaan yow ma isin keroog waa iyatun aji doye di lay doon ñu koy jël rek teg ko fële mu nekk lu doye di ci yàlla wal maluku malaaka yi nag ala arji xawum ca seen kaw moo xam ne nam kawee seen kaw waaye yàlla daal di yenu aras nag aras daal di féete kaw ñépp nag ñan moo ko yenu ay malaaka lay sant ñoo yore aras moo tax mu ne wa yaxmilu te yenu arsa rabbika arasu sa borom bi fawqahum ci seen kaw yawma isin keroog samaaniyatu juróom-ñett samaaniyatu bii ne mufassiru yi def ci andi ay leeral ay wuute ndax ku mel ni Ibnu Abbas nee na samaaniyatu sufuuf lay doon minal malaa'ikati laa ya'lamu adaduhum illa Allah mu ne juróom-ñett yooyu li ci yàlla jublu mooy juróom-ñetti sàppe lay doon ci ay malaaka sàppe bu ci nekk nag la fa nekk ci ay malaaka yàlla rek ko xam waaye juróom-ñetti sàppe ñooy téye aras ñoo koy yem Ibnu Abbas loolu la gëm Ibnu Zayd nee na juróom-ñetti malaaka la moom mu ne samaan yi boobu yàlla ci na mu juróom-ñetti malaaka dégg nga ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne aras ñeenti malaaka ko téye bu yomal xiyaamee nag yàlla dolliwaat ci yeneen ñeent kon muy juróom-ñetti malaaka ñoo koy téye moom loolu la wax Asan nee na juróom-ñetti junni malaaka moom loolu la wax
kon daal mufassirun yi indi nañ ci ay wax yu bëri ndax am na yu ma andiwul waaye loolu amul solo li ci am solo mooy daal wa yaxmilu dana yenu arsa rabbika arsu sa borom bi fawqahum ci seen kaw yawma izin keroog samaaniyatun juróom-ñetti malaaka ñoo koy yenu yawma izin keroog turaduna def na gaaral leen ñëpp la ñuy teewal ñëppay teew ñëpp la ñuy teewal laa yaxfaa deful nëbbu minkum ci yenn xaafiyatun aji nëbbu ja amul keroog kenn kuy mën a nëbbu raw déedéet kenn ku ci nekk la nga doon làqatu dañ koo dindi di amatu bi luñ mën a làqu moo fi amatu kenn ku ci nekk la nga doon làqu dindi nañu moo tax kenn mënatu fee làqu moo tax keroog bu keroogee aji nëbbatu ji du nëbbatu fën nga lay def xam nga bés bu suuf di gëq ay nitam bés bu suuf di gëq ay nitam di génnee ñëpp ne fën nga tëdd ci kaw suuf si day fett rek waa ji la dafee na tegg ci kaw suuf si allahu akbar mu mel ni mbay muy sax ni mbay muy sax ni muy àndee rek lépp génn noonu la nit ñëpp defee teg suuf si naan teg ci nit ñi génn tëdd ci kaw suuf si di jóg di faxasu wi jëm pencam borom waaw loolu teg fa amma man daal ka nga xam ne ne wutiyee joxeef na ko keroog kitaabawu téeréem bi yamini ca wàllu nday jooram lañ ko joxee kooku day dana bég ba fa yàqulu day wax naan mu jàppaleen iqra'u ngeen jàng kitaabee sama téere kooku day kontaan ba day bëgg nit ñi gis sax li nekk ci téere bi ndax mbégte daay xool leen man li nekk sama téere ah man de baax na samay résultat baax na gaay indi naka man day zanantu jortu naa ne an nii nag man mulaqin aji dajeelaak xisaabiya réglé bu yomb mi yaakaar naa mbir yi dana baax gaañ yàlla ne aha kay fa huwa kooku fii iisatin moo nekk ca dund ba raadiyatan ba di bu ñu gërëm fii jannatin ci aljanna ya aaliyatin ya di way kawe aljanna yoo xam ne qutuufuha meññet ma daaniyatun aji jege la meññetam aljanna moom aji jege la maanaam boo ko dee witt sa xel du nekk ci yëkkati sa loxo déedéet boo ko dee witt sa xel du nekk ci yëkkati sa loxo ndax lépp a mbaax lépp a féete suuf fay ñëw ba tolloog yow rek fay ñëw ba tolloog yow rek bu ñëwee ba tolloog yow daal bi nga xam ne moo nekk sa xel rek boobu génn a tege boobu génn a tege ñu defal la ko nekk ci palaat defal ko ba mu baax bu dee daggatee nekk sa xel nga xool rek gis daggate nañu bu dee jël seex a nekk sa xel nga daal di jël seex ndax foofa kat dem fële di yóotu yi dagg ka dem di raxas ak defar coono la te coono amu fa loolu coono la préparé coono la te doo moo tax préparé amu fa lépp lañ la préparé tegal la yow day nekk sa xel rek day nekk sa xel rek doo ko sax wax ndax wax ji coono la damaa bëgg nangam ma nekk sama xel loolu coono la fii kay laa amee àddina nga xam ne balaa nga see jot da nga tuñ tuñi daj lu ne da nga tuñ tuñi daj lu ne su ko defee daal di lekk nag door a yëg bànneex bi après ca fekkee moom lépp a ngi taxaw moom daaniyatun aji jege la kuuloo ñu naan leen lekk leen wasrabu te ngeen naan ñu teg ca haniyan di leen ndokkeel nag ngay lekk gu neex di naan gu neex haniyan mbir muñ leen di ndokkeel ñu leen di ndokkeel bi ma aslaftum ca la ngeen jiitaloon fil ayyaami ca fan ya ci li nga xamante ne loolu ngeen nekkoon di ko def ca fan yi nga xam ne alxaaliyatu ñoo di way wéy fan yu passé yi la ngeen doon def nag ñu di leen ndokkeel ca lool waaw nañ ko dawal ndax dafa mel ni nee na ma ñeenti minute a des
bi ñuy dugg de moom baaxul ne xudde gaañ mooy wa amma man